mbokk yi nga xam ne yéen a nuy bàyyi xel ci Senevision ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci présentation bi seen mbokk Arona Cissé ci wàllum caméra bi Modou Diouf mbokk yi nag dellusiwaat nañ ak kii ngeen xam ne yéen a ngi koy gis nii gis ngeen baaxoo ngeen di ko gis ci scène bi ñu di ko jël fii nag moom du ku ne moom la ñu fiy dugal macha allah muy koo xam ne kuy dimbale nit ñi la ci lii nga xam ne nekk na ci muy wàllu ñaan ak wàllu faj lenn ci ay jàngoro muy Cheikh Fall Xataaba sëñ Cheikh Fall Xataaba di maamam bokkoon ci ñi àndoon ak ku tedd ki Serigne Touba ca Njaareem moom la ñu àndalaat ci Senevision di ko nuyu di ko ziar fas yéene àndaat ak moom nag tey ci yeneeni anam du ñu bàyyi lu dul def rek mu jox ko kàddu gi mu nuyoo su noppee rek incha allah ñu dugg ak moom ci laaj bi sëriñ bi nag noo ngi lay ziar na moon nañ la macha allah sañse bi it jekk na tabaarkalla. sëñ Aroona tabaarakallah ñoo ngi la koy delloo di ñaan yàlla mu barkeel lépp di la wax waaleykum salaam di la siyaare di siyaare mbooleem yi jàkkaarloo ñun tey seetaan seen bii di ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa suñu borom def ci jàmm réew mi mu def ci jàmm ak bitim réew ak mboolem fu jullit nekk rek ak képp ku jóg te di wax ak sa tànk te lislaam tax barke sëñ Tuubaa. sëñ bi baa yéen a ngi ñaan jàmm ci réew mi gis naa la nga yor kurus gi moom boo ko yoree baa yaa ngi ci boolewaale réew. waaw xam nga jàmm moom ci la lépp xaj te sëñ Tuubaa dafa wax ne gisul lu ko gën fii ci àddina ak fa li ñu jëm ci àllaaxira moo tax fu ñu mën a nekk fu ñu mën a toll moom rek la ñuy ñaan ndax jàmm ku ko amut dootal dara ci àddina ak àllaaxira moo tax saa bu ñuy ñaan ginnaaw bu ñuy ñaanalee suñu bopp bay ñaanal jullit yépp la ñuy maase ñaanal leen jàmm fu ñu mën a ne ci àddina képp ku wax ashadu an laa ilaaha illallaah rek ñu ngi lay ñaanal jàmm. politique beeg politiciens yi réew mi yëngu sànnante xeer yi grenade lacrymogène yi coow li fii loolu yi sëriñ bi baa yaa ngi ci ñaan. waaw loolu moom ñu ngi ciy ñaan bu baax loolu koy ci ñaan ci lañ dëkk ndax bu ñu sañoon Sénégal gii dara lu niroog aw ay du fi am waaye day mel ne rek nit ñi dañuy dem ba dañuy fàtte li nga xam ne nii mooy suñu borom tabaaraka wa taala di xëccoo alal ak àddina ak pouvoir ba mu jaral leen yu bari ñi nga xam ne ñoo ne ci pouvoir jàpp nañ ne warut a jeex ñi ci nekkuti jàpp nañ ne war nañ cee jot waaye bu dee ñëpp bokk benn bëgg-bëgg ak lu ñu bëgg rek wax dëgg yàlla jàmm war naa mën a am te coow du am xeex du am leneen du am waaw waaye daal ñi ngi ñaan yàlla daal yàlla def ci lépp jàmm rek. politiciens yéen ñi ngi ñëw di ñaan waaw politiciens yi xam nga ay doomu aadama lañ. ñaan moom day ngànnaayu jullit fu ab jullit mën a ne ci àddina rek saa boo amee ak jaaxle ci sa bopp wala ay itte faaw sa xel na ci ñaanlu waaw moo tax ku ne ñëw nag di ñaanlu waaye ñi ñaan rek di wakkeelu ci suñu borom di ñaan suñu borom aajo yi jaam ñëpp di faju ci suñu loxo barke sëñ Tuubaa. kon mi ngoog turam di wuyoo ci sëñ Cheikh Fall Xataaba surtout sëñ Cheikh Fall Xataaba di yëngu ci wàllu ñaan ak li nga xam ne it moom mooy faj ñuy faral di ànd ak moom fii ci Senevision muy nekk ci Touba Daaru Xuddoos waaye di nekk ci Dakar à Nord Foire léegi kon sëñ bi léegi Nord Foire la nekk léegi kon ñu xamee ko noonu numéro de téléphone yi ku ko bëgg jot 77 102 94 94 77 102 94 94 sëriñ bi am na nag ñaari mbir wala ba ca njëkk boo xam ne sonal na nit mi ngi tas kër yi jàngoro joo xam ne fi mu ne ñaare bariwaa na ñooy gis koy gis mu toog ne sëmmiral fa mu ne xalaat bi ne ci boppam mooy lii na ci man nan laa mën a def ba mu saafara wala nan laa mën a def ba gisee ku mën a faj sama aajo yii sëñ bi muy jàngoro joo xam ne seet tët sëñ bi kër yu baree ngi tas sëy yu baree ngi tas fi ne léeg-léeg nga gis ko am jabar ñaari weer ñetti weer ñeenti weer juróomi weer ñu tàggoo waaye sa waay am na sama soxna si mu ne ko moom daal xam nga rek jigéen ñi dañoo bëri mbir daal jigéen ñi seen jikko yi kenn mënu leen a yor fekk moom ci boppam la tee ndaw si toog ci moom la muy jàngoro yu néew kàttan moomu sëñ bi dafa bari ci jamono ji te ñiy wax mën naa koo faj bari na waaye ñi ko ci manit ñu néew la ñenn ñi yi ñuy joxe dafa am ay effets secondaires heure boo ko jëlee mu am trace sëriñ bi néew kàttan moom lañ bëgg nga ñëwal nu ci ak boo noppee ndax am nga ci yu wér cëng
ndax sëñ bi nit ñi yittewoo nañu ko te sonn nañ. jërëjëf Aaron, laaj boobu moom dama cee kontaan te dama cee sawar lool yàkkamti woon ko lool ndax xam nga lu tax loolu am mooy li ma wax léegi dama ne la néew kàttan tële moo am waaye yoom sax bëreetut mais tële moo bari jamono bii doomu aadama yi dañoo tële te tële li koy sabab waral ko dafa bari ci nit ki ndax ñetti soos da koy indi ñàkk physique sa yaram dana ko joxe tawati yaram dana ko joxe tawati xel dana ko joxe tawati xel nag du dof kese ndax nit stress dana ko jàpp ba mu nekk ci problème boo xam ne dina toll ne maanaam man dara ci soxna yi da koy të ndax yàlla suñu borom moo jël sàkkara communiqué ko ak xel liy sabab tey jigéen romb la rek nga xool ko rek sa sàkkara tàmbali yëngatu maanaam loolu communication bi diggante bi xel ak sàkkara la léegi nag saa bu xel amee jafe-jafe sàkkara da koy yëg tax na ba bari na ci ñoo xam ne tële nañ jàpp nañ ne sax lu ne leen dal te dara dalu leen lu stress bu metti ak jafe-jafe ñii yaram problème mu yaram maanaam dañuy dem ba seen yaram am problème amuñ physique lekkuñ lekk gu baax amuñ vitamine nit ki soo amul vitamine te sëy di wàllu deret nga xam ne ni sàkkara amul yax deret kese la ak sidit nga xam ne ginnaaw mbootum yàlla ak leeram li war a tax mu taxaw ba mel ni mu war a mel nga doon li nga war a doon loolu mbiru bi yàlla la waaye ginnaaw loolu dafa am leneen lu koy tax a mel noonu muy deret te deret nag saa bu diisee du man loolu waaw kon dafa nekk mbir moo xam ne faaw nit ki wér ci yaram soo ko mën a defee ni mu ko bëggee beneen bi nga xam ne nii moo gën a sonal nit ñi nag mooy lii tax nit ki mel ne ku mënoon ba mu yàgg mënatut wala sàkkara di mel ne luy dellu maanaam kuy mooy yàlla lu bari fu mu mën a doon ci àddina dana la daal nit ñi nañ bàyyi mooy yàlla caaxaan baaxul gis nga doomu aadama mënu sëy dafay mbirum leer di mbirum yàlla saa boo xamee ne da nga koy moye yàlla ci nattu suñ borom yi mu lay njëkk a teg mooy sàkkara suy dellu wala mu nooy wala bu taxaweet maanaam boo naan bisimilah di jeexal. mel ni banaana boobu. waaw loolu nag ko képp koo xam ne mi ngi lay dal am na yoon woo xam ne dana la ci teg ci wàllu garab ba nga mel na nga melaatoon ba mel ne ba ngay soog a judd wala boog bi ngay nekk ndaw kàttan gi nga yoroon nga amaat ko ndax suñ borom dimbali nañu fii may wax ak yow ni ci plante ak garab ci loo xam ne ni ci wàllu kàttan moom nit dootu ko jooy ci suñu kanam ñun wala nga xam ñu di ko jooy. sëñ bi am na ndaw ñu nga xam ne tamit daanaka ñenn mag ñi sax leen gën a dëgër am na ndaw ñoo xam ne léegi parce que yëf yi léegi jàngoro la de léegi da ngay gis xale 20 ans 26 ans 30 ans du man dara ci soxna. waaw loolu li ko sabab mooy xale yi dañoo teel a tàmbali dañuy teel a tàmbali sëy yow 10 ans ngay am xam lépp bu njëkk góor daan am 35 ans du xam jigéen kooku day mën a sëy ba am juróom-ñetti fukki at di ami doom xoolal ñu njëkk ñu ba noppi bokkuñu woon li ñu doon dunde ñoom dugub lañ doon dunde lépp vitamine ñebbe gerte sow piir meew piir cere laax lépp laaxu bisaab laaxu xonju laaxu daqaar laaxu caaxaan léegi ngay lekk loolu ba noppi boole koog doo toog di activité di liggéey di bàyyi ak def ay sàmm ak leneen li am na nga am kàttan da ngay mën a am kàttan da nga mën a dund daanaka juróom-ñett fukki at di am kàttan ñun nag léegi loolu lépp dal nañu lekkatuñ lu baax ba noppi yëngutootuñ léegi nag moo tax ñun ñu am tawféexi dem ci àll bi. teel a xam yëf yi. waaw te ba noppi teel a tàmbali. gars yi daal dañuy mos a duñ jënd. waaw léegi nag ñun dañoo am tawféexi dem ci àll bi xam li mag ñi doon dundee bu njëkk ñu jël ko def ko ay garab comme léegi nit ñi lekkatuñ ko ci kër yi ñi defal leen ko ay garab ñu koy jël di mel nañ war a mel di am kàttan di sëy ba noppi naturel du la fot du la sonal du metti sa bopp du yëngal sa tension amul benn effet secondaire képp kuy jël suñuy garab ci wàllu kàttan ak sëy rek kese noppi nga koo jooytu ci àdduna te loo gën a dox sa mbirum sëy moom noppi naa dellu ginnaaw kanam rek incha allah. koo xam ne këram yëngu na ci wàllu woowu moom mën nga koo dara. bu baax a baax te ñeme ci lool te itam garab képp koo xam ne jël nga ko. sëñ bi kàttan ñu baree ngi naan mën naa faj tële te ñoom dañ koo tëlee faj ñoom. billaahi lesi képp ku jël sama garab man te gisoo ci résultat boo ma waatee ma delloo la sa xaalis maanaam wóolu pire wóolu ak am ci résultat yu leer moo tax ma am fitu wax la lii ma la wax maanaam wàllu sëy moom lu ne la ñaari mbir am na ci am na ko nga xam ne feebar la bu ko amee ndax da nga koy traité faj ko wala am na ko nga xam ne moom ci boppam am na lu mu mën waaye kàttan gi dafa néew maanaam doole ji bariwut ci wàllu sëy kooku ngir renforcer ko parce que ñaar lañu bëgg. waaw xam nga ñaari yëpp benn daanaka soriwul ndax benn la lu mu ci mën a doon rek li nga bëgg lenn lee la te loolu lañ lay defal muy kàttan gu mat sëkk
ngay man di yàgg ba noppi mu mën di taxaw ba noppi mën a dëgër ba noppi bu delloo woon génnaat loolu la ñëpp bëgg. am na ñoo xam ne xam nga am ñu bari dañuy wax di yokk mais am na ñu nga xam ne seen awra daa wàññeeku di delloo est-ce que su boobaa mënees naa am yoo jëfandikoo ba mu génnaat ba toll na mu toll. non garab gi day génnewaat sa awra ba mu tolloon na nga tolloon bu fekkee sa biir bu rëy ko delloo wala fa mu bari moo ko delloo lu mu ci mën a doon day génnaat ba mel nam meloon ci kàttanu yàlla. waaw incha allah. sëñ bi yaa ngi dox lu doy waar lii ngay wax nii mooy xoromus kër gu bari kër yu bari léegi amatuñ xorom ndax xorom sa dem na parce que kàttanu sëy dafa am solo ci biir néegu sëy. c'est très important. sama garab moom képp ku ko jël na nga jàpp ne waxuma la xorom waaye xorom su ànd ak jimboo ngay am. waaw sa kër moom incha allah. loolu dina sapaaral de. maanaam saman bi nga koy jël moom yow ci sa bopp da nga xam ne am na lu xew ñi nga nekkal xam ne am na lu xew. te amul benn effet secondaire. te amul benn effet secondaire. parce que ñu bëree bëri sëñ bi dañuy xalaat di naan garab bi plante yi olof yi nangam parce que dañ naan lii buñ ko jëlee dafay def benn effet sama yaram nangam ak i nangam. est-ce que loolu matière business la boo xam ne nii tubaab yi ñoo ko gëmloo nit ñi ñuul ñi ngir seen business dox. imposé garab yi tubaab yi tax na bëgguñu nit ñi jëfandikoo garab yi wolof yi ndax xam nañ li ci ne ñoom suñ bëggee produit bu baax ci garab yi wolof yi dañ koy jëlee dem defa ko mu doon seeni garab yi jox ko nit ñi comme matière business lañ nekk nag faaw ñu saltel lii waaye lii ñun xam nañ ne suñuy maama ñu gënoon wér gënoon ñoo gudd fan gënoon ñoo def lépp dàqoon ñu lépp te mosu ñoo am pharmacie mosu ñoo am hôpital kon kay xam nga ne yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu fi saxal wàccee ñu fi andil nañu fi ñun solution mais solution bi nag ñoo ko fiy baax. kon wàllum néew kàttan daal ñi ci amoon jaaxle kon seen jaaxle war naa jeex ngir sëñ Cheikh Fall Khattaba andil na leen ci ay garab yu am solo. wallaahi alxasim képp ku ma ci jëflanteel noppi nga koo jàmbat ci sa àddina laa wax sa àddina diiru dund noppi ngaa jàmbat néew kàttan. kon soxna si daal bu moytu dana daw génn. la daw génn gën a yomb ci li muy def xam nga mbégte moom. jigéen ñoom bañ nañ ko ba bu ñu amee ak yow problème. caméraman bi ba yittewoo na ci wala yittewoo ci. Modou Diouf yittewoo nga ci wala yittewoo ci. déedéet sa ñëw di jàmbaar naa sama waaju ma ci war a toppatoo. moom dana ci jot waaye jigéen ñi moom fexe nañ ba ñoom seen àddina sëy la boo amee ak ñoom problème dañ naa la sama kër waaye am na lekk am na naan li fa amul nag mooy lii. xam nga tey lenn li gàcce sax la sëñ bi maanaam tey yor ñetti jabar. nga xëy ji ñëw ci kii ëllëgee nga dem ci kii ñu ne la pëkk nga ay damaa sonn nag dama sama bopp day metti di porter ay malade góor war ta def loolu sëñ bi. waaw góor nag waru koo def waaye tamit dogali yàlla xam nga nit moom ndeysaan dafa am loo xam dafa metti te as gor am na loo xam ne bu ko dalee itteem yépp mooy mu faj léegi nag képp koo xam ne nii yaa ngi koy gis muy woote wàllu garab da ngay dem wuti ca waaye képp ku yàlla dimbali moom ba andi la ci sunu loxo ci wàllu garabu kàttan ak sëy kese sa aajo faju na fii faju na fa lu jëm noppi nga koo jooyati ci àddina yàlla xam na ko. boobu daal leer na kon léegi képp koo xam ne maanaam mbirum néew kàttan moom jaaxle war na cay jeex ci wàllu sëy sëñ Cheikh Fall Khattaba numéro de téléphone am 77 102 94 94 77 102 94 94 ci Touba Darou Khoudoss lay nekk Ndakaaru fi ñuy wax Nord Foire waaw Nord Foire lay nekk kon koo xam ne bëgg naa jokkoo ak moom rek mi ngi noonu sëñ bi bu dee ñu ne bitim réew bëgg cee jot. bitim réew ak sama garab fépp lay dem CP lañ koy jox mu indi la ko ba réew moo mën a ne Amérique ak fépp lay dem man damay yónnee garab ba Angleterre mu fa yónnee garab ba ma fa yónnee ñaan fépp laay. la pirate toog fi ñu toog naan waaw man la sëñ Cheikh Fall Khattaba ak yooyu. non loolu mënul ne xam nga man sama identification benn la ci. kenn ku lay wuyul téléphone. non man téléphone ku ma woo mën nga jot direct man am intermédiaire ku ma woo mën nga jot direct bu dee da ngay seetlu ak lu mu mën a doon maa koy defal sama bopp mën ngay jot waaw. sama lépp maa koy dool sama bopp. bu dee ku ne biir réew mi te bëggul ñëw mu nga Mbuur wala ma nga Thiès wala mi ngi feneen bëgg na jot ci garab gi te bëggul déplacé wu. mën nañ ko yónnee bu dee Dakar moom mën nañ la ko yónnee à domicile foo mën a ne ci Dakar bu dee Touba it noonu mais bu dee sous région bi foo mën a nekk dañ koy jox oto mu indi la ko ba dëkk bi nga ne. Mbuur ak Joal ak Ndar ak Tamba ak Kees foo mën a ne ci àddina fépp rek ba Casamance. moom leer na yaakaar na loolu moom jëratul ñu ci ñëwaat sëñ bi meneen mbir am na wàllu nopp ndax diñ ci yëngu bu baax a baax Arouna laaj nga ma loo xam ne nii sëñ bi jamono ji wor dafa bëri de da ngay gis koo xam day sonn ci góor jigéen ñoo xam day sonn ci góor lool mu xëy wor ko gis góor goo xam ne day sonn lool ci jigéen ndeysaan moom it mu xëy wor ko sëñ bi waronte bu bëri boobu ndax am na yu ci war yoo xam ne tey dana tax waronte bi wër-wërloo bi dakk xam nga noob dafa nekk loo xam ne dafa nuru lu yomb te bari te jafe lool bokk na ci li gën a jafe ci ñaan waaye tawfiix yi ñu ci yàlla defal ñun mooy bépp sëriñ bu ne la dama lay noobal nit jàpp ko te xamul xel mënu jom amul xam-xamu biddiw mënu ko lu ko neex la wax day lekk sa xaalis waaye liggéey doomu aadama
mu jàpp mu dut ay kaf ndax doomu aadama yi ku nekk ni la yàlla binde am na ci ñoo xam ne seeni rawxaan rek tax na mënoo leen a liggéey jàpp leen képp koo xam ne ñun woo nañu ci noob ñuy xool sa diggante ki ngay nooblu xool rawxaanam xool biddéewam xool tabixam xam fu mu taxawee ci kàttanu yàlla wu ñu poqe ci li ñuy liggéey 24 heures nga gis résultat ci noob wallaahi wallaahi 24 heures nga gis résultat képp koo xam ne xool nañ la ba ne la mënal nañ la ko parce que nag nit man du ñëw rek ne ma damaa bëgg nga noobal ma kii. voilà loolu tamit dafa am jékki-jékki rek gis koo xam ne ba am parce que gars ñi bëri na ci ñoo xam ne yàlla xam ne ñoo waaj a sàmbayam maanaam dañuy jékki-jékki rek sàmbee ne nañ ma baal dama ci am ay kii daal ay kalak yooyu dañuy gis benn jigéen nag mu neex leen ñu bëgg koo def yëfu nangam woo la sëñ bi ne la mën naa ci lii mën naa ci laa yooyu kooku it xool xaalis ba rek tamit est-ce que loolu it jaadu na ki ngay noobal yan qualité ak nan ngay def ba maanaam war koo mën a noobal. waaw xam nga loolu mooy li ma la wax man kenn du ñëw ne ma noobal ma diw rek ma jël sa xaalis waaw bu ñu waxtaanee ci noob ba juboo danaa jël turu ki nga may noobloo jël sa turu xool mbiram xool biddiwam xool tabixam xool buróojam xool rawaxaanam ba xam fi mu taxawee bu dee koo xam ne kuñ mën a jàpp la ci saa si bu ma nee la mën naa ko suñu juboo ci kawi kàddu 24 heures laa la wax nga gis résultat ndax noob gi may def fu ñu poqe ci laa koy def te timis balaa jant bee egg suuf tey toll ci xonq ci laa koy liggéey amu ci ku may fas koo xam ne juróom-ñaari fas-fas yi dana la rëcc ci àdduna insha allahu kon wàllu noob moom loolu jeex na jigéen ñi nga xam ne am na ñoo xam ne ndeysaan dañuy takk soxna tàmbali nekk ak moom mu am benn doom ñu commencé koo sobantal dem nekk ci ay yeneen ak yeneen ndeysaan fan yee rek am na sama xarit boo xam ne lu mel noonu ndeysaan mi ngi ma ko doon jooytu sëñ bi loolu tamit lu doy waar. waaw xam nga àddina moom góor ñi ak jigéen ñi ñëpp maase yam ci loolu ndax léeg-léeg da ngay nekk ak nit ba mu yàgg nga gis mu am changement benn rawxaanam moo koy def wala rabam moo koy def wala koo xam ne yàq-yàq dafa am seen diggante te nit ñi jamono ji kenn bàyyeetut kenn ak sagoom bu dee sëy yi nit ñi dañuy yàq ne ci kër jaxase kër gi ba ci wàllu mystique ba jafe-jafe di am loolu nag sabat na yooyu saa bu amee buñ ko xoolee ba xam ne loola la ca saasa fa la ñuy jubali rek faj ko insha allah ci kàttanu yàlla. seet bari na ñoo xam ne yittewoo nañ ko bari na ñuy wax ne mën nañ ko it nag te mënuñu ko ndax seetin nag daa am lu mu laaj sëñ bi ñi bëgg a seetlu ndax am nga ci ay xeeti seet yu wér ndax am na ko xam ne bëgg naa am kër bëgg naa jënd kër wala mu bëgg a jënd daamar ba mu bëgg a dugg ci soxna wala am na ay jafe-jafe nekk na ci situation yoo xam ne daal bëgg na ku ko ci tane mën ko caa gindi ci kàttanu yàlla. Harouna xam nga seet dafa bari te bokkul te Sénégal ay façon seet yu bari daf fay am ndax gars yi danañ seet ci ramd danañ seet ci ndox danañ seet ci kurus gars yi lu ne la ñuy seete gis naa sax kuy seete ci xottu gerte waaye man yàlla defal na ma tawfiix seet gi may seete boo doon wër téeméeri sëriñ juróom-ñeent fukk ko ci xam waxu malaak di ko mën a mucc ndax man da ngay photo sa loxo bii lii ngay gis nii xamoo ne kenn róowle ko kenn moo jóg zumal ma loxo sëñ baaraam yi lii ngay gis nii wan ko ko nii lii gis ngeen ko waaw kenn nuróowuloo ko ak sa morom ci àddina ci la tubaab bi jëlee empreinte digitale ñëpp xam nañ ko di ci liggéey loolu nag secret la mbirum yàlla la moo tax lii xam nañ ci xam-xam boo xam ne képp ku ñu fotol sa loxo yónnee ñu ko sa WhatsApp te loolu xam-xam la boo xam ne jógewul sax Sénégal Inde la jóge waaw xam-xam la boo xam ne wér na wér goo xam ne ni tax na c'est rare laa ciy seetal nit te tuurut ay xéewal ndax bis bu set nit am ay jafe-jafe ñëw nga wax ko loo xam ne dana ko jaaxal daal ndax jàppoon na ne loolu waruñ ko mën a wax ci seet waaw kon seet dafa am gu wér bu dee seetu kër gooy jënd wala daamar jooy jënd wala seetu ki lépp soxna soo war a dugg wala lu mën a doon dana la ci wax loo xam ne nii boo ko defee gis résultat bi boo ko defatit gis résultat bi waaw loolu moom féete na boor moom wàllu seet ko ci soxla mën na laa woo ci 77 102 94 94 sëñ bi am na benn biteel bu ma gis de waaw ñetti biteel yi wan ko gaañi loolu moom lan la biteel yi sëñ bi dañ koy naan wala yii kenn du ko naan dañ koy sàngoo cangaay la ah bon waaye ñetti biteel yi ngi doy waar goo xam ne nii ku ne war na ko am maanaam ñetti biteel yi faj na aajoy nit àddina ak àllaaxira ñetti biteel yi ndax benn bu ci ne fi ne bokkut ak moroomam lu muy def waaw te ñetti biteel yi nag jot ci maanaam li ciy ne jot daa yombut de lii secret la boo xam ne nii yëfi bóor la du yëfi secondaire mën nañ ne samp la daal samp man damaa amoon maam yoo xam ne nii ay garmi lañ woon doon ay buur daan xare
bàyyi fi ay yëf yu mag yu wér ay secret yu wér yooyu nag yi ci la bokk. képp koo xam ne da ngaa yor place nii dem ba sa place di fay nga am jafe-jafe yi jaay ak muy jar ak sa mbir dox bis bu jëflante ak yow ci ñetti biteel yi nga gis loo mës a gis ci àddina da nga gis mbooloo mu la jaaxal ak xaalis bu la jaaxal ñetti biteel yi kenn du ko ama ci àddina mukk moom di amati jafe-jafe yi xéewal ak ubbiku ak teraangam ak yokk yëkk ko ñetti biteel yi waaw. yaakaar naa ne wàllu estomac ak li nga xam ne je pense que wàllu estomac ak li nga xam ne mooy hémorroïde ndax waaw ñaari garab yooyu yépp nga wax am na fi te dafa nekk sax garab yoo xam ne nii dafa efficace bu dee estomac bi meew lay àndal ñaari yoon nga koy naan tàggoog moom di lekk loo bëgg mënutoon a lekk da nga ko lekk ci lépp lu mën a doon nag da nga mën a naan lépp loo mënutoon a naan xam naa ñoo xam ne fii may wax yow ñu ngi toj kaani te ñii mu ñëwoon a naan ataaya waaw garab gi moom dafa efficace ndax fi mu jógee ndax góor yàlla goo xam ne nii wàlliyu kamal la moo ma jox garab gi waaw maanaam garab gi du garabu neen nii rek du garabu cëng la daal du garabu caaxaan billaahi wallaahi hémorroïde bi génn bi nekk ci biir la yemale moom bu dee bi nekk ci bitti la bi génn 3 jours mu delloo ko ba noppi nga tàggoog moom ndax da koy dagg ba mu jeex ñetti fan nga tàggoog hémorroïde ndoxum siti noonu day raxas deret ba mu set. bu ñàkk ñaari minute wala benn minute actualité ci wàllu réew mi ak yi ci aju. waaw wàllu réew mi actualité fii ne duñ ci wax lu diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. waaw Macky Sall moo war a xam ne genn nguur guy sax ba àjjana ak jàmm amut ci àddina Ousmane Sonko Sénégal yépp nañ bàyyi ci moom xel te xam ne nitu yàlla la jàmmkatu yàlla la. te ñun nag ba Sénégal sosoog léegi dañoo mës am président bu mën a toog jàng ñaari isi bi alxuraan yaa ngi dégg suñu borom dimbalee ba am nitu yàlla gut mel ne Ousmane Sonko mu indil ñu daal suñu xel ñun Sénégalais yi nga xam ne nii yeewu nañ bokk ci ulil albab ñun ñëpp suñu xel ñiy xalaat te yorum xel ñëpp suñu xel daal na ci Ousmane Sonko te am nañ ci moom yaakaar tax na nag kon Macky Sall dañu dimbali ci histoire beeg génn chars de combat yeeg militaire yi teg leen ci mbedd mi ñi fas yéene reyante ak société bi. loolu amul benn njariñ na woote jàmm ci réew mii suñ demee ba egg ca su woteeg moom buñ ko gañee mu bàyyi réew mi te dem bàyyi Ousmane Sonko mu doxal ndax àddina wax dëgg yàlla tamit nag jàmm moo ci la lépp xaj te wax dëgg yàlla sonn nañ Ousmane Sonko moom Macky Sall mën tax ba ginni ko ci xoli nit ñi te ba muy faatu nit ñi dañ koy bëgg bayreem day yokk kaaraangeem day yokk ay xéewalam day yokk ak yëkkatikoom kanam la jëm wallaahi al asim nitu yàlla la de nitu caaxaan nii de dafa am nit ñoo xam ne yàlla ci boppam moo leen cëral samp leen ci àddina te danañ leen xam force te Ousmane Sonko ci loolu la bokk képp koo xam ne nii xam nga lool da nga mu jéem a dalal sa xel ak sa xol ci moom ku ko defut tamit da lay yokki jafe-jafe yokk réew mi ay coono waaw. kon ñu ngi lay sant di la gërëm. waaw koy delloo nañ leen sant si ñaaroon nañ ñaan yàlla képp ku dégg suñu kàddu yi man cay jariñu yàlla na ci yàlla jariñ barki Serigne Touba. asalaamaaleykum. mbokk yi kon mu nekkoon sëñ Cheikh Fall Khataba surtout Serigne Cheikh Fall Khataba moom la ñu àndaloon ci Sénévision site bi nag nee nañ duñ ci dugal ñu bari loolu moom nañ ko xam kon mi ngoog ku ko bëgg a jokkoo ak moom incha allah ngir jëflanteek moom 77 102 94 94 Dakar Nord Foire Touba Darou Khoudoss mbokk yi jërë ngeen jëf ba beneen